de fait commande bi j'ai fait la commande de 2 boîtes donc avant que may jël 2 boîtes yi sax dama doon sentir sama yaram dafay diis dafay damay tayal sama yaram dafay diis mais sama commande bu mu ñëwee ça ne fait même pas une semaine j'ai pris et automatiquement j'ai senti que benn légèreté sama yaram par rapport mu doon def wax dëgg yàlla ma am si satisfaction bu baax a baax donc même j'ai une grande sœur boo xam ni koo xam ni maa topp ci moom donc elle avait un problème de cœur de cardiaque cœur donc moom mënul dox même pas 1 mètre te sonnul dafay toog mais son mari macha allah wutal ko si son mari est à l'étranger mu wutal ko si 14 boîtes et donc avant loolu dafa doon dem hôpital ñu ko kii di ko jox garab mais dara ça ne signifie rien mais maintenant bu mu commencé jël le produit macha allah donc mi ngi yëngatuwaat comme avant nu mu doon def mi ngi yëngatuwaat bu baax donc elle sent plus rien donc elle est plus active que avant donc pour vous dire que Super Life wax dëgg yàlla yàlla daal moo ko wàcce waaw yàlla moo ko wàcce donc dañ ci sant yàlla bu baax yàlla na xelum yàlla mooy dox ci xelum nit ñi donc lépp loo gis rek ci lu baax rek xamal ni sunu borom la donc moo koy baaxee nit ñi di ko utiliser di ko jëriñoo maanaam loolu dañ ci sant bu baax yàlla donc il y a une autre question que je pose bon j'ai un ami boo xam ni je lui ai parlé de ce produit bon moom dafa am estomac daf ko sonal trop léegi mënu ko na là il faut faire tout le maximum nga am ci produit incha allah rabbi boo ci amee yàlla suñu borom dina la saafara li nga résultat bi nga bëgg di nga ko am. garab yi man njëriñ ji ma ci gis man wax dëgg yàlla mosuma ko gis benn garab mosuma naan benn garab wax dëgg yàlla ba attan bi ma ci am ma am ko ci parce que man fu nekk dem naa fa waaw dama naan am palpitation cœur ak bopp buy métti tànk yu métti ak ndigg gannaaw buy métti ak ndigg buy métti yëpp laa amoon ak problème neer yu métti yëpp laa boole woon yëpp laa boole woon su may dox sama tànk yi tàng jër mel ni safara si nekk mënuma dox lu yàgg mënuma toog toogaay bu yàgg dégg nga di dox di àppaat di fat du ma nelaw guddi wax dëgg yàlla te bon su ma daan dem ñu ne ma dama am problème manqué anémie ak manqué deret manqué vitamine ak problème mu neer laa amee yëpp laa boole woon ak problème gastrique estomac bi métti waaw dama daan woccu deret yëpp sax dama ko daan wocc waaye xam naa ne garab gi moom ma ko jëlee ba léegi wax dëgg yàlla 3 mois yi ma ko jël daal ba léegi depuis bu ma ko jëlee semaine bu njëkk bi parce que ki ma ko dugal ma ko wax dafa ne boo jëlee garab gi une semaine daa gis résultat te gis naa résultat bu baax parce que 2 boîtes laa njëkkoon jënd ma jëndee 2 boîtes man naan que même pas avant benn boîte bi jeex une semaine bi sax si laa jëndaat 8 boîtes mu nekk 10 boîtes 10 boîtes yooyu bu ma koy naan incha allah avant muy jeex gis naa tan bu baax a baax sama yaram daaw ma liggéey mënatuma woon yëkkati lu 10 maa ngi yëkkati lu 10 léegi maa ngi liggéey sama liggéey macha allah xane naa bu baax a baax dëgg yàlla man loolu laa gis si garab gi te képp ku ma gis danaa la ko wax naa ko sama ay xarit am ñoo xam ne ñu ngi commencé jënd si garab gi naan waaw sama yaram tamit wax dëgg yàlla ras ne ko sama kanam dañ sama yaram liis rafet sama deru yaram rafet macha allah liis ku ma gis di ma laaj looy diwoo ak looy naan man leen man garab rek laa doon faju rek wan leen garab yi macha allah ñun ma yow sama bët yi xonq cooy wax dëgg yàlla garab Super Life moom wax dëgg yàlla man mosuma am garab yu mel ne moom mais meeb bi ma amoon sax léegi sama weer bi même sax li ma koy takk bari sama bët yi ku ma gis bët yi xonq cóor laa yore woon waaw dafa xonqoon ba xam sama bët yi macha allah yëpp tubarkal dafa weex macha allah ku ma gis ni ma sa bët dafa weex léegi sa kanam dafa changé macha allah sama deru yaram rafet macha allah maa ngi sant bu baax waa Super Life dëgg yàlla sama ay nit am na sama ay mbokk yu ko gis macha allah ba nga xam ne ñi nga am ñu feebar sax di faju ñu bëree nga bëgg a dugg si garab yi ñu ngi toppatoo xaaj bu bëgg a jënd ndax wax dëgg yàlla garab gi moom wax dëgg yàlla man sama diggante yàlla laay wax dëgg yàlla garab gi moom
wax dëgg yàlla mosuma naan garab ba am si tan bi ma am moom wax dëgg yàlla man waaw bu dee wax dëgg rek dafa jot moom dëgg yàlla aw ma nelaw guddi maa ngi nelaw palpitation na moo ma sonoon man dama daan wax est-ce que aw ma cardiaque waaw parce que dama daan dem fu ne hôpital cardiaque fu nekk jaabante naa def ay rajo ak ay analyse waaw ñu ne ma problème mu neer laa am dégg nga ak manqué vitamine ak manqué deret am problème mu gastrique man daal yi ma boole woon dëgg yàlla bare na bopp buy métti los buy métti tànk yi métti gannaaw buy métti ndigg buy métti sama. mais damay wax ne man Super Life également li ma si dugal nekk na benn expérience personnelle parce que man mon diabète fait plus de 10 ans te ku nekk xam ne diabète dafay dugg ci organes yi di leen yàq benn par benn di leen wàññi ba dootuñu mën a def seen fonction donc période bi may tase ak Super Life période boobu dama yore woon benn arthrite maanaam sama yax yi da doon metti ku nekk xam na facturé ak au talon. Il y a des gens qui sont dans le forum, je les ai vus. Xam nañ ma ak au talon bëgg sañse. Finalement carax laa doon liggéeyee parce que sama arthrite yi dafa doy waar. Ça pour ma jóg, on m'a donné la main ma jóg. J'ai cherché plusieurs consultations. Ba dama mujjee Belgique laa mujjee à l'occasion d'une conférence bi ma demoon ma mujjee Belgique. Ñu woon ma ay produits miracles. Yoo xam ne su ma ko jëlee c'est des produits naturels patati patata. Donc je suis partie à la fabrique ma def sama kii par internet ma jëli sama maa ko dem jëli sa xaaw ma ñu indil ma ko parce que je devais retourner au Sénégal ma jël ko ma commencé pur bi j'ai senti un léger mieux ba ma découragé ma ne xaw ma fan laa jëm ak sama tànk yi ku mënul dox mais madame ak ñëw sama kër di waxtaan ak man ci Super Life man ko ma def aj ma jàmm ci seen affaire yooyu man dama sonn mu ne ma sa tànk yi boo ko jëlee dina wér de ma ne ko nu mu mel elle sort un sachet elle me montre gis nga quand j'ai pris le sachet su ma ko waxee nit di duñu comprendre parce que ku ci nekk ak sa capacité de réaction son organisme ni muy réagir par rapport à un élément étranger dara bu duggee sa yaram lu sa organisme daa jël madame aj dama ko def sama tànk yi benn sachet sama tànk yi xaw a tane man madame aj maa ngi yëngal sama tànk yi ci benn sachet mu ne baax na dugal ma ne ko jox ma benn boîte madame aj m'a donné une boîte avec cette boîte là sama tànk yi dañu wér ma jóg di jàppi di jóg di def sama yi may def te kenn dootuma jàpp commencé bëgg a sol sax ay au talon yu xaw a yem bu ma liggéeyee ñëw di ko def ba tey jii vraiment mon médecin m'a dit lan ngay jël mon médecin m'a dit lan ngay jël sama diabète dafa stabilisé wu. Moi, j'étais toujours à la clinique, j'habitais à la clinique. Mais clinique, rarement la fay dem légui. Sama diabète dafa stabilisé wu. J'ai toujours 1 gramme et quelques, pas 2 grammes. Je partais même des fois à 3 grammes. J'ai toujours 1 gramme et quelques. Dama mettetuma. J'avais une benn affaire boo xam ne day témoigner de la marche du rein. Docteur Fall xam na li may wax mais duma dugg ci terme technique yi. Sama bos dafa élevé woon ba sama benn côté bi nga xam ne mooy sama benn côté rein bi ci gannaaw ñi di metti tout le temps loolu dafa disparaître un peu pour dire la valeur du produit man produit bi man maa ko découvrir sama bopp daat ne madame aj ñëwal inscrire ma madame aj inscrire ma man ko inscrire sama jëkkër mu inscrire sama jëkkër man ko inscrire sama ñaari rak mu inscrire leen sama famille presque tout le monde est à Super Life parce que j'appartiens à une famille diabétique donc tout le monde se sert et ñëpp a tane sama grande sœur bi dafa tane sama beneen grande sœur bi tane sama petite sœur avec qui je vis dafa tane ba nit ñi naan ko sa lex yi elle ne se couche plus pour le diabète donc sama témoignage mooy loolu ci Super Life sama témoignage mooy loolu ci Super Life mu nekk waaw c'est extraordinaire extraordinaire c'est ça que je dis Super Life Live super, vraiment merci. Merci. Donc c'est ça mon témoignage. Machallah, témoignage bi doy na mun na sax close fi. Maa ngi nii madame lay ci suuf laa toog mënuma woon toog sax ci banc ci suuf laa toog nii di suivre sama forum bi su ma paree damay jóg aisément. Merci beaucoup à Super Life. Merci pour vous les leaders qui avez amené Super Life fii ci Sénégal. Merci à madame Aj. Il y a eu un patient de Fatou Anine qui vient de faire son témoignage. Un patient à lui qu'on est en train de
mois pour un problème d'AVC. waaw mani Fatou Anne bu doon def léegi témoignage am. am na benn nijaayam bu àndoon ak AVC am na léegi 4 mois macha allah dafay jël SCC 30 le matin à jeun après la nuit mu jël SNC bi. macha allah paa bi dafa tëddoon benn place mënu woon wax mënu woon lekk. si Mohamed Koulibaly de la Mauritanie est en ligne mun na témoigner parce que moom moo yóbbu garab yi si paa bi. donc waa Mauritanie ñoo ko doon suivre. donc man du ma doon def lu li leen ñaax rek ñu ngi jëlee garab bi ak di laajte paa bi est-ce que mi ngi tane ak à chaque fois chaque mois dañuy jël seen ay boîte pour le mois ma leen di ñaax ma xool chaque mois à partir du 15 du mois avant le 15 ma leen jënd garab bi macha allah aujourd'hui le vieux se porte très bien mi ngi jóg di dox di wax di lekk te bu njëkk ba au début si traitement bi macha allah du ñu doon jël SCC 30 bi xooyal ko si kaasu ataaya jël seringue donc ko xool ko paa bi pour mu yéen ëplaan yi ak laan yi macha allah loolu moom boobu man mu nak témoigne parce que même mi venir me voir nga ma jox leen seen ay garab dem naa seeti paa bi mi ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah super la fi yàggul peut-être mënu ma def ay témoignages yoo xam ne vraiment c'est établi avéré tout ça mais quand même am naa ci vivre ay expérience yoo xam ne vraiment heureuse la pour man bi ma commencé man sama bopp am na sama xarit yu nekk ci biir sama ay sœur yu nekk ci biir ñu ngi ci biir panel bi xam nañ bu baax li may wax dama amoon sama tànk sama pied dafa doon neew mais bi ma jëlee 3 boîtes laa gis ne sama dàll yi ma mënatul woon sol sax pour commencer di leen sol affaire bi jaaxal na trop parce que bu ma ko doon jël sax xalaatuma woon ndax problème boobu dina ko régler quoi donc vraiment loolu moom lu ma marqué la en plus comme nit tamit soo duggee dara comme niñ ko waxee Super Life ay nit ñoo xam ne vraiment dañu kii daal seen ay am na ay valeurs yoo xam ne dañ ko bokk c'est-à-dire bëgg nañu am jàmm bëgg nañu ñu nekkal ñu am jàmm te jàmm mu ngi commencer ci santé donc ce qui fait que boo jëkkee ñëw sax bu fekkee ne yow loolu moo nekk sa gis-gis ak loolu ngay dund li ngay jëkk a gis du xaalis mooy li ngay jëkk a gis mooy yow ñi la wër te leer ñu bëri ci ñoom feebar te da nga leen di gis nii dañu feebar mënuloo leen dara ñu ngi dem hôpital ñu ngi def jël ay garab mais tanewuñu donc man bi ma duggee maa ngi sant au passage comme ni ko major di waxee tout le temps bu chaque fois daal na ngay nga wax ko ak nga bañ ko wax santal ki nga xam ne moom moo la xëcc ba nga ñëw ci biir donc madame Adj maa ngi koy sant au passage donc man tam bi ma duggee ma jëlee sama boîte ma identifié ci sama ay xarit ñi nga xam ne vraiment gis naa ne am nañu ay yenn problème de santé yooyu ma wax leen ko am na ci ñoo xam ne sax man damaa jël boîte yi rek jox leen man jaayuma leen ko sax mën naa ci joxe 2 exemples am na ci kenn koo xam kenn ku jigéen koo xam ni Tamba la nekk moom dafa am diabète bu ko sonal dafa doon nekk tout le temps 3 plus de 3 grammes et man waaw 3 grammes man bi ma nekkee woon Tamba ma ko yóbbu woon ci benn médecin pour mu ma koy suivre parce que tellement dama gis ne c'est une mère quoi, c'est une femme exemplaire qui s'est battue pour sa famille ak yépp mais mu toog ba heure bi fi nga xam ne njabootam mu ngi mag moom santéem di décliner te pourtant magul noonu sax elle a juste 54 ans yooyu affaire bi ma ko yóbbu médecin bon day dem mu koy suivre tout ça mais tamit bi ma rencontré ce là ma dem jël 2 boîtes ma yónnee ma ne ko naka commande naka def matin soir mu def ko matin soir mais da doon yëngal nee na yaramam trop bon ma ne ko kon léegi dañ koy def benn matin rek après nga xool bi mu paree léegi bi mu defee 2e boîte bi je pense ça fait 3 jours la dem ci médecin ñu ma bàyyi vocal maa ngi ko doon wax sax vocal bi c'était émouvant parce que c'est la première fois depuis des années la wax la mu am 2,25 donc loolu man bokk na ci loo xam ne satisfaction morale bu ma am bokk na ci aussi kenn koo xam ne man ak moom dañu nekkandoo lu yàgg sama càmmiñ la
moom tam vraiment teraanga nekk suñu diggante mais ma gis ne moom tam santé mu ngi décliné bu baax a baax a baax moom tam mu am diabète ba mu diabète bi nekk insuffisance rénale après ma dem ma jël 2 boîtes ma dem ba kaaru bi dem Tamba ma fay ma yónnee ko tey daf ma yónnee boobu ba léegi nag su ma ko woowee téléphone rek 2 boîtes yi jeex ma yónnee waat yeneen 2 boîtes su ma ko woowee téléphone daf ma su ma ko waxee rek bu wax lu bëri daal daf may wax maa ngi tane rek maa ngi tane ba sànq mu woo ma appel vidéo bi ma ko gisee kii madame Ndiaye jena boon mi may dégg nii man ak moom ñoo nekkandoo woon kër gi ma won ko c'était émouvant tuuti sax ma jooy tellement il était transformé parce que man dama ko gëjoon gis ba ma koy gis état moo gisee woon ak tey bu ma defee appel vidéo mais c'était vraiment c'est des choses yoo xam ne c'est sublime à vivre xam nga je ne peux pas vous décrire ce que j'ai ressenti et madame Dieynaba Wane Ndiaye elle était là fekkee woon na ko ma jox ko vidéo bu xool c'est quelqu'un qui avait rajeuni qui avait retrouvé son teint soo ko gisee nga xam ne kii moom feebar bi de xëy na waxuma ni dem na médecin wala leen waaye man sama bopp xam naa ni vraiment tane na bu baax a baax a baax donc madame Ndiaye bi si Dieynaba Wane mu ngi fii moom tamit sama sœur la moom tam dama ko ñëw ma jox ko benn boîte moom tam dafa parce que tout le temps moom tam dafa doon am problème tànk suy julli problème la mais tey dama ñoo nekkoon mu ni man de Superlife li ma si neex julli sans douleur dégg nga xam naa benn jour dina mës dugg day ñëw di suivre rek mais xam naa dina mës jël parole dina leen defal témoignage après tam dañu yónnee woon yaayam elle a 80 ans macha allah mais elle avait un bilan clinique normal mais chaque fois da doon am douleur arthrose ak yëpp bu mu commencé jël ko nee na barki dem dafa woow yaayam ni ko awma sa temps damay dem fële ziyaare ji si armée bi te elle déambulateur la doon utiliser temps yi yëpp donc vraiment moo tax man ce qui me pousse à j'ai invité des gens ici ñu ngi fii ñu ngi déglu ce qui me pousse c'est parce que gis naa ne dañu am des problèmes de santé te gis naa ne man maa si teg sama bët gis naa bokkul ak waxuma témoignage yu may déglu de mais man yu ma vivre sama biir entourage am naa sama benn xarit boo xam ne dafa am diabète bu ko sonal mooy diabète yoo nga xam ne day jékki-jékki rek chuté bu chuté rek su lekkulee dara day nekk di lox dama ñëw ma ko su ma ko gisee man ko yow temps yi moom naay sa nga de mu ne duma la wax dara sax ba ma ñëw foofu il y a 2 jours mu ne ça fait 2 jours may vérifier sama diabète pour la première fois may am 0,1 pour la première fois pendant 10 ans loolu daal man pour man loolu moo ëpp solo lépp loo gis parce que nit rek ngay doon te soo wéree nga gis ñi nga dendal ñu wér yow da ngay gën a wér mais su fekkee ni yow yaa ngi nekk fenn yow sa ñi la jege ñi la kii yëpp wéruñu loolu dafa doy waar et en plus pour mon histoire personnelle j'en parlais à Dieynaba sax man ko man ñuy toog di waxtaan moom mu ma Ami Superlife bi suñ ko gisoon parce que récemment elle a eu 2 décès ñooñu nga xam ne affaire maladie yooyu ñoo leen yóbbu man ma Ami man de ñii su ma gisoon Superlife avant peut-être tey bi ñu dee man ko wala Dieynaba di yow rek parce que même man j'ai été confrontée très tôt à la maladie et à la mort des proches moo tax dama sensible trop si koo xam ne dafa feebar dafa am solo j'ai perdu 2 sœurs ak benn frère am naa sama benn sœur bi damay wax ne sax su fekkee ne woon Superlife elle est décédée il y a 2 ans mais su fekkee ne woon tey la woon xëy na du dem yàlla moo yóbbu nag de mais mën naa am yaakaar boobu parce que bu ñu demee bu ko médecin bindal pour benn produit boo xam ne pour booster rein yi pour moom pas rein yi pour comment ça s'appelle c'est pas les reins j'ai oublié en tout cas médecin daf ma wax demal pharmacie Guigon nga jënd produit boobu mën na am su ko naanee xëy na mu booster kii bi mécanisme bi xëy na mu reprendre su loolu su am peut-être loolu mu mën a nekk ma dem je me rappelle j'ai acheté le médicament à 49 000
ñu essayé ko mais ça n'a pas donné finalement et ma petite sœur finalement elle est décédée. Donc tout ça pour vous dire simplement et je vais terminer par là et ça a été très long. C'est mon histoire personnelle que j'ai racontée. Et man satisfaction morale bi ma ci jëlee gis sama sœur boo xam ne buy julli dafa doon souffrir mënu ma léegi buy julli du nice normal du souffrir du def dara et puis reprendre du à la vie non c'est magnifique loolu moo tax ñu ma invité fii tamit ñu ngi dégg bu baax ñu ma dégg soxla ma wax seen tur loolu moo tax moo woolee mais ce n'est pas pour l'argent ça c'est pas pour l'argent maintenant nag après argent ñoom su leen neexee ñu dugg ci système pour loolu mais war nañu dugg ñu faju parce que am na ay résultats man loolu laa bëggoon wax maa ngi leen di remercier. Et aujourd'hui produit bi man de duma sax waxu produit bi parce que li ma ci tax a dugg xëy na beneen yoon dinaa ko témoigner sama diggante ak madame Leyla mais ki nga xam ne c'est son insuffisance rénale moo tax ma am vraiment le déclic bi ma demee Côte d'Ivoire loolu rek doy na ma man saa yu ma jëlee STC30 je me sens à l'aise benn femme dama ko wax ma ni ko dama bëgg nga ñëw Super Life xanaa gisoo sama lex yi nu ñu leere mu ree mu ne yow dama lay vidéo parce que nekkul fii Sénégal dama lay vidéo mu gis ko mu ne ma yii madame Adji ni ma la gisee moom il faut ma ñëw donc du caaxinu ñun du question dañuy nekk ay duñu jaaykat sax d'ailleurs on fait la promotion de quelque chose de réel donc c'est quelque chose de réel il faut que ñu partage ko ak ñoo xam ne ñi tey ils n'ont pas leur santé ils ont besoin vraiment d'être informés ils ont besoin d'être accompagnés pour ñu retrouver seen dignité parce que la santé c'est une dignité donc quand tu as ta santé véritablement da ngay mën am santé financière et c'est ce qu'on est en train de faire aujourd'hui en passant je salue tout ce que j'ai invité